أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal a Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ñu ngi yemoon ak yéen ci fi ñu doon leerale la aju ci ku ñu mën a kuy tukki wuutal aji sax, kuy tukki di wàññi jileem war a julli ñaar rek am ngant xëcc kenn te kam xëcc doon ku fi dëkk ko war a matal moom. ñu leeraloon ci ne seen julli na muy demee mooy kiñ xëcc muy muqim imam amoon na benn rakka dese benn day mottali imam ak julleem, mooy day jiite mbooloo mi benn rakka jàng ca Fatiha ku saar ndax tisbaar la, toog taaya ba fa imam waroon a sëlmale mujj ñu mbooloo mi toog moom mu jóg mottali ñaar rakkaam yi ko defee door a sëlmal. su sëlmalee nag mbooloo mi nga xam ne ñuy tukki la ñëpp sëlmal, ña fa dëkk nag door a jug ñoom kenn ku nekk mottali sa ñaar rakkaay yàlla defe te kenn noo ko àggal sëlmal. ku ca topp imaam ak julleem yàqu, imaam bi muy jug de mottali koo ca topp sa julli yàqu. loolu moom la Sahnun wax, moom la Ibnu Qasim wax, moom la boroom xam-xam Misra yëpp wax. mennum Sahnun moo ci wuute ak ñoom. Sahnun moom daa wax ne su kii motlee julli gi imaamam ba ñaar rakkaayam mat ba muy jug ñaandoon imaam moom nañu sëlmal, maa ña cay ay musaafir nañu sëlmal, ña cay ay muqim jug topp ko ci ñaar rakkaay muy motli ba sëlmal ñu sëlmal. jooju wax na daif la dafa jël duñ ko sukkandikoo kon jee boroom xam-xam daje moo gën a lëng kon. loolu nag li muy gudd ak li muy lëj sayxu xalit ci ñetti baat la ko tënk kepp ka anis saxlafa musaafirun muqiman la wax génn ci xoolal lim gàtte te lii ma wax lépp ca la laaju kon ba tey day gën a firndeel li ma waxoon ci façon boo xam ne xalil da ko fas day fekk lu bari mu tënk ko ci ñetti baat képp xam ki nga koy jàngal buñ ko leerlu du ko mën a xam mukk. loolu wax ci bayit yi ne ndegam imam da di musaafir jiite, musaafir ak muqiim mu rax ñam jiite, muqiim mooy ñu fi sax mooy ñu fi dëkk. ndegam imam da di musaafir jiite, musaafir ak muqiim mu rax ñam jiite te mooy imam di tukkikat ña koy royet ñenn ña sax ñenn ña doon ay tukkikat te ngant daat imam mu xëcc kenn nag ndekete kem xëcc ku sax la loolu nag sim nañ ko waaye illa rek ko koy waral nu deesi def ci julli googu jëfewul na jëkka mottalil imam julli tukkeem mbooloo mu ñépp roy ko nag ba cig matam mu junj leen ñu jekki ñoom ñépp mu jug mottul nag julli saxam ñépp ngi dégg bu sëlmalee na tukkikat ya sëlmal ñu sax ñu jug mottali door a sëlmal te moo di wax jillëg nga ngir na Sahnun loolu la wax ak Ibnu Qasim naka noonu loolu la boroom xam-xam Misra wax itam. Ibnu Kinaana wax leneen ngir dane moom su mottalee jullik tukki ka doon imam na tukkikat yi yépp sëlmal te nekk am
ka doon xalifa yi ndegam jug na ba fay ñu tax ñoo ngi nay jug te dal di fay. Ibnu Kinaan moom loolu la wax te loolu mu la wax Ibnu Kinaan loolu la wax te loolu nag daif la duñ sukkandiko ci loolu mukk. kon wax Ibnu Kinaan ci loolu daif la waaye wax jee moo gën a lëng moom la ñu sukkandikoo. li ci topp mooy joox gu ànd ak fay ci julli. mooy lan? kii de day julli suba waaye daa yéex a julli bi mu kàbbaree jàng Faatiha ak saar rukon jant bi fenk ba mu rukon jant fenk kon tàbbi na ci waxtu yi ci saaxir ndax mooy am na benn rakka bu mat jant ci waxtu yi jant door a fenk su ko defee bi mu amee nag benn rakka ci rakka ñaar na am keneen ku dugg si ñëw kàbbar roy ci moom rakka mu mujj biñ demee ba nga xam ne rakka mujj façon na imam ja ak ndox dab ko léegi liy mbirum imam ja ak liy mbirum ka roy ci moom mooy lu xaw a lëj la kii moom ak julleem day daal di yàqu imaam ji gannaaw ndox dam na ko te julli ga matul rek julli googu yàqu na moom waaye kii nga xam ne moo ñëw roy moom ak julleem mooy day yàqu li tax ak julleem yàqu mooy jullig imaam joox la tamam ak julleem fay la li tax imaam ak julleem di jox mooy am na rakka bu mat ci waxtu wi moo ne bi muy dugg si fekk na jant fenk kon rakka ba mu roy ci bitti waxtu yi la mooy ci kon daa mel day fay la doon tax ak julleem baax mooy mu fekk rakka njëkk wala boog imaam xel ba julli ga mat su imaam xel woon ba julli ga mat nag da koy yóbbaale ca rakkaam ba mu am ca waxtu wax su ne day mel ni ku jox mooy itam waaye gannaaw imam ak ndox dab na ko rek comme moom julleem day daal di yàqu kon faaw fekk rakkaay njëkk ba mbaa imam xel wa julli ga mat rek loolu loolu nag moom daa roy day fay roy ci koy jox te newoon nañ kuy fay mënta roy ci koy jox kuy jox mënta roy ci koy fay ku ko ci def rek ka roy ak julleem du baax kon moom faaw rek dafay julliwaat mënta roy ci koy jox kuy jox mënta roy ci koy fay ku ko ci def rek ka roy ak julleem du baax kon moom faaw rek dafay julliwaat loolu moom li muy lëj Muxtasar Xalil ci baat yu gàtt la ko tënk dafa wax ne wa tudraku fihi subhi bi rakaatin la aqalla wal kullu adaawun loolu mooy lan loolu kuñ ko leer doo mën a koo xam laaf ci bay di ne waaye ngi nii julli subaam di nit ku yeex dem baru ko rakk bu njëkk guddi jeex ci fenku jant rakk bii ci jiitu kon tàbbi na waxtu ci saahir bi fen ma tàbbi ci wax ci saahir mooy ci liñ gis tàbbi na ci waxtu yi fasaasa am ko ak si dal di roy ci moom rakk ba mujj ba mu faso ndox ni ci moom di imaam ji mooy ki dof kon ki royoon lu doon mbiram ci ak julleem ci wàllu yoon julli ga day yàqu ndax jullig imaam jox la te moom julleem di fay neema na am li tax jullig imaam di jox mooy dafa am ca waxtu rakka bu mat na nga ko xalam rakka bu ñaare ba di bit ci waxtu wa moom la karoy fekk mosul ca waxtu wa kon moom mosul dara ca waxtu wa te kenn du fay di roy ci ko day joxe saa soo amee julli karoy day sooxe li fekk amul ci waxtu rakka bu mat wala imaam xellu ba fekk julli ga mat su ca loolu amul ak julleem yàqu
sama imaam xelluwut ba julli ga mat moo tax jullim yàqu moom loolu lu mat a xam la. léegi nag ñu ñëw ci ad-dimaa'u tabi'iyatu lin-nisaa mooy deret yi nga xam ne dana gaar jigéen te muy ñetti anam muy xaydu ak istixaada ak nifaas. xaydu ma la war di wax mbërëg mbaa baaxub jigéen tur yi dëgg-dëgg mooy mbërëg moom li tax ñu dee ko baax mooy lim baaxoo dal jigéen lim ko baaxoo dal nga xam baaxoo na ko gis rek moo tax ñu ne baaxub jigéen waaye tur yi dëgg-dëgg mooy mbërëg benn xaaj la ca der la ju génn ci jigéen ci lu amul benn sabab nga xam ne wéri du ko sabab gaañu gaañu du ko sabab ab jël maa du ko sabab maa luy génn ci amul benn sabab yàlla ko ko bindali loolu la ñuy tuddee xaydu moom la ko arab di wax wolof di ko tuddee mbërëg tubaab di ko wax règle. bu ñaaree mooy istixaada jorngel la ko war di firee jorngel mooy ki nga xam ne dafa dëkk ak deret xaw nga xam ne maa deret du dog mukk du ëtti mukk dafa dëkk ak moom loolu feebar la dañ koy faju waaye du ko tee julli du ko tee woor sàrt yi ci aju dañ ci ñëw buñ ci àggee ci fañ ko war a leerale ca waxtu ya muy julleeg waxtu ya muy bàyyi julleeg fa muy jàpp fañ ko jàpp ko laabut fañ ko jàpp ko laabut am na leeral yu yaatu yi ci aju dañ ci ñëw ca kanam. bi ko ñetteel mooy nifaas wolof di ko wooyee gësin tubaab di ko wax meret mooy dereti am doom ci am doom deret ji ànd ak doom ji wala mu ñëw gannaaw doom ji loolu la ñuy tuddee nifaas bu ci nekk nag ami sart su dee bi ma njëkkatu tama xaydu muy mbërëg ci maliki ngiru maliki dañuy wax ne ngën jaay néewam mooy benn dafa rek dafa am waaxida mooy benn toq fekk dafa toq benn toq rek yam fa ba tey baax la day sangu gannaaw foofu la yam nag kon day sangu julli woor ànd ak borom këram dañ ko tar yi ñëpp dagan ci moom. ngën jaabareem nag jigéen ñi dañ cee séddu ko ñetti xaaj mooy dañ cee wute ci situation kenn ko nekk xaalam ak environnement bi muy dund ak jaww ji muy dund dafay jeex tey moo tax jigéen ñi wóote ci jëfinu baax ndax environnement yi da cay feeñ seeni xaal mooy seen situation yi ñoom seen bopp di ca feeñ jaww ja ñuy dund it di ca feeñ ci tàngoor waa sedd baag mbay yu ni mel. jigéen ñi seetlu ko ñetti xaaj ki koy door a gis ak ki ko baaxoo gis ak ci ëmb. su dee ki koy door a gis gis nañ li ëpp li gën a bari bu ko gisee fukki fan ak juróom lay am ci moom. fukki fan ak juróom nag mooy li nga xam ne mbërëg du ko weesu mukk. saa su ko matee su dugul rek jàppan léegi feebar la dootu baax léegi mën naa sangu tàmbalee julli tàmbalee woo tàmbalee jax soo borom këram doonte dogut kon léegi wéri di la waaye dootu baax. du jeexital nag moo xam dafa mbëriñ bi dafa ëpp wala dafa yées mooy ci doo tam fekk dafa doggantalu it mooy da nga koy gis tey suba nga set ci ko gannaaw suba nga set an tegaloowu day doggantalu loolu bis yam ko gis lay jàppe bisi mbërëg kon su ko gisee démb ne benn fan tey mu dog su mu gisaat ko ne ko ci lim na ñaari lu fan kon
gannaaw suba mu dog gannaaw suba gisaat ko ne ñetti fan ba kere mi wax fukki fan ak juróom su ma def fan ak juróom nag su dee na sangu lu mu gisaat léegi wér di le li fekk matul fukki fan ak juróom ndax diggante mbërëg ak morom ja ngeen jaay woon naa mat fukki fan ak juróom su amee fukki fan ak juróom mu dog wala dogut mu sangu di julli saa bu gisaatee baax te matul fukki fan ak juróom gannaaw bu ko mujjee gis ak léegi dana xam ne léegi wéradil du baax dañ ko da mën façade lañ ko tuddee mooy dal ji wala balut ju normalut waaye tey bis yam dog yëpp nag day sangu julli da ko gis démb mu dog tey bi mu dogee sangul te julli suba nga gisaat ko arrêté julli gannaaw suba nga seet sanguwaatal julli kon bis yim seet yëpp day sangu julli di woor bis yam ko gis nag mu bàyyi ci julle koor te di ko tegal di ko lim ba bàyyi ma fukki fan juróom ma def fan juróom na sangu bu ko gis lu mu gisaat léegi wére di la parce que dafa dog nag nga toog lu mat fukki fan ak juróom mbaa lu ko ëpp doo gisaat deret xamal ne kon léegi gis mbërëg mu bees la bokkut ci mu njëkk ma waaye li fi seen diggante matul fukki fan ak juróom nag jàpp na mu njëkk maa jeex ko dafa doggamtal rek loolu mat naa xam waaye ki koy doo tàmbalee gis su dee ki ko baax ko gis nag mooy lim xam ci boppam rek ki ko baax ko gis moom dana xam ba rek na muy demee waaye du jeexital nag ci bu yeexee ak bu gaawee taaqur ak taqaddum mooy mbërgam juróom-ñaari fan la daa am jeex tey na juróom-benn fan rek la am jeex taaqur mooy mbërgam juróom-benn fan la daa am jeex tey mu ñëw romb ko dem ba juróom-ñaari fan door a jeex loolu mooy taqaddum bu njëkk mooy taaqur fu mu ci doon na jàpp ne fekkee dara juróom-ñaari fan la ko la añ ci woon tey am na juróom-benn fan dog na sangu julli te woor juróom-benn fan la waa doon tey ñëw doon juróom-ñaari fan bu ma dee juróom-ñaari fan yi dog na sangu te julli te woor ba tey jiitu ak mujj it du ca jeexital mooy moom kat njëlbeenu weer la daa gis baaxam tey mu gis ko ci mujjug weer mbaa mujjug weer la daa gis baaxam tey mu gis ko ci njëlbeenu weer kon day jàpp ne man a saa bu ko gisee rek jàpp ne laabut mu arrêté jullee ma ko waram saa bu dogee mu sangu te julli kon yeex gaa tàbbe ga du ca jeexital njëkk ga ak mujj ga du ca jeexital ci moom mi ko baax ko gis nag su fekkee lam xamoon ci boppam ñëw na tey romb taxawut ñetti fan la cay dolli li feeg nag du romb fii fan juróom mooy ji misaal juróom-ñaari fan la daa am dog tey moom juróom-ñaari fan dogut na ci dolli ñetti fan na juróom-ñeent fukk am na ñetti fan léegi su dogee yépp na arrêté na sangu te julli te war te jàpp ne léegi fukki fan mooy baaxam su weneen weer dikkee mu gis baax dembaam fukki fan dogut na dolliwaat ñetti fan na ca dolli benn fukki fan ak benn fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñett bu fekkee baag ñett matee su dogut yépp day sangu te julli te woor jàpp ne léegi baaxam fukki fan ak ñett la néeg weneen weer su weneen weer dikkee mujj sat baax demaam fukki fan ak ñett dogut ñaari fan képp lay dolli muy fukki fan juróom ndax nee naa la baax du romb fukki fan juróom su dollee ñaari fan su dogut yëpp mu sangu xam ne léegi wérum di waaye dootu baax kon léegi lañ ko tere woon lépp léegi daggan na ci moom man bu sangoo mën naa julli mën naa woor mën naa jax soo borom këram waaw su ko defee kon noonu ñu ko waxee rek ñu xam ne kon baax lu mu yàgg-yàgg du weesu mukk fi fan ak juróom
su ko lu mu gisaat léegi ci deret na xam ne damm fasaad la, su ko defee mën naa julli te woor léegi. ka ko ñetteel mooy ki ëmb. ki ëmb néew na lool li muy gis baax, su koy dikkal nag ci ñaari weer lay doon jàpp juróom benn weer su fekkee dana ko gis, waaye saa bu ko gisee la gën a bari ci moom mooy fanweeri fan, mën na koo yées nag, waaye ngeen jàppale mooy fanweeri fan mooy li xam ne soo matee su dëggut na xam ne léegi wéra di la waaye dootu baax. waaye nag ko ëmb moom néew na lool lu muy gis baax. waaye ngeen dee néewi laab nag ci jigéen yëpp ngeen dee néewi laab mooy fukki fan juróom wax na guddi ñu nag ci gannaaw fukki fan juróom mooy li nga xam ne laab lu mu gàtt gàtt dana ko man maanaam su gisee baax ba mu dog lu mu nee na woon am lu ma fukki fan ak juróom loolu gisaat baax. fekkee baax xam matul fukki fan ak juróom su fekkee man amul fukki fan ak juróom gisaat ko léegi damu fasaat la. fekkee mës fukki fan ak juróom na jàpp ne kon mu njëkk maa doggantalu waaye ca la bokk ba tey mu lim ko ca da xam ne kon baaxam day daal soppi ko su fekkente ne la weesu moom la baaxoon kon léegi baaxam day daal soppi ko léegi lam xamante bopp day daal soppi ko. waaye su fekkee man na fukki fan ak juróom na kon na xam ne kon lii mbërëg mu bees la muy tàmbaliwaat. juñu naan yi su fekkente ne mbërëg dafa doggamtalu maanaam tegaloowut day gis baax bis bii set bis bee gis baax bee set bee nga xam diggante mbaax mu ne amuloon laab day dox ci diggante bi te mu def fukki fan ak juróom kon bis yi nga xam ne seet na ko yëpp da cay julli sangu te woor bis yéen ko gis yëpp nag day dog kooram bàyyi julleem. kon mooy la aju ci baax. ñëw na ci istixaada mooy dereti jorngel yu ñu naa ko léegi mooy deret joo xam ne wéri bi nga xam ne mooy kii daal du laab mukk du set mukk nga dafa tax ko deret loolu lañ tuddee istixaada wala di ko wax jorngel. moo xam nag jorngel ba dafa toftaloo wala day dogantalu nga xam ne maanaam du fet lu may ñaari fan mbaa ñetti fan rek saa bu am ñetti fan gisaat ko mbaa soo am benn fan wala ñaari fan gisaat ko nga xam daal moo xam ne dafa dafa taqaloo continuer nga xam du taqalu da wala saa bu set daal diggante mi set lu gàtt lay doon ñaari fan wala ñetti fan delluwaat ci loolu lépp ba tey mustahaab lañ ko jàppee mooy ki am jorngel. fekkee xamu ca nag wenn melo wu ràññee kon da koy delloo ci cosaanam wóorlu aadam rek su fekkee ne amu ci benn ràññee nag ci deret yi ndax maanaam léegi dañuy wax ne daal ci jorngel ñee ne day xonq curru te deret baax day xaw a ñuul ñu ne deret jorngel du am xet te dereti baax day xesaw day am xet dereti jorngel ñeen day woyof te dereti baax day diis day far. kon su fekkee am na ca ràññee ci ne day mel ni kon saa bu gisee deret ju far te am xet te jëm ci ñun ma xam ne loola baax la saa bu gisee deret ju xonq joo xam ne dafa woyof dafa xonq te woyof te amul xeet moo xam ne kon lii jorngel la. parce que amu ca genn ràññee nag loolu àtte ya dañ ci ñëw ci kanam incha allah leeral su fekkente ne xàmmeewul nga xam ne maanaam amul teqalikoo ci diis gaag woyof gaag xonq gaag ñuul ga wala xeet gaag ñàkk xeet ga ba de subaa benn àtte lay doon dañ ñëw ci kanam. su laabee nag ana nan lay xamee ne laab na su ko defee ñaari mandarga ci lay mën a xame ne laab na. ba njëkk mooy fendi su fekkee kanam dafa fendi
na ko xam mooy day jël aw morso wala wëteen dugal ko ci, su ko dugalee génne tëppul dara ci deret mu xam ne seet na loolu mel na mandarga la ca. mandarga ñaare ma li ñuy tuddee alxisatu wala da ko fi rek tikki-tikk am ndox la muy génn ci moom di ndox mu weex moo xam day xaw a niroog maniyu wala mu xaw a niroog ni ñu ko waxee te li ñu tuddee laso. saa bu ñu seen ndox moomu dafay tegtale jeexu baaxam ci jiitu baax saa su ñu seen ndox moomu rek ndox mu weex moom rek na xam ne kon léegi seet lay tegtale. kon léegi mën naa sangu te julli te woor. ki nga xam ne fend rek la baaxoo gis maanaam ci fend gi rek la baaxoo xam ci boppam kon saa su gisee fend gi na sangu te julli. ki nga xam nag alxasatu la baaxoo gis muy tikki-tikki bi muy ndox moomu la baaxoo gis mooy saabu ko gisee na sangu te julli. ki ko baaxoo gis nag bu njëkkee gis fend da koy xaar su gisee fend gisagul tikki-tikki na xaar ba ca mujj waxtoo ba nga xam ne reste waxtoo mutu jul benn rakka fa xaj su ko gis nag mu door a sangu su waxtu yaatu nag mu xaar ba gis tikki-tikki bi door a sangu julli. kon ki nga xam ne dafa baaxoo gis ñaar yëpp su fekkee dafa njëkk a gis tikki-tikki te gisagul fend na daal di sangu fekkee fend gi lay njëkk gis na xaar tikki-tikki bi ba ca mujj waxtu wax mu jóg mu xaar ma mu door a sangu julli. su fekkee ki gis tikki-tikki bi moom mën naa soog ci bu gisee tikki-tikki bi kese te gisagul fend rek mën naa cee sukkandiku bañ a xaar ak fend bi ba ca mujj waxtu ni ma ko waxee léegi. waaye dañ cee nattale nag laaj ga foo xam ne mën na fee sangu julli fi benn rakka su àggee foon subaa mën naa sangu te julli. su dee ko mën nañoo taxu foofu kon teg suñu baaraam ba suba ci waxtu yi insha allah ñu ñëw nag ci ñaanu bis bi tey. ñaanu bis bi mooy allahumma aslih li diini alladi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaaya allati fiha maashi wa aslih li axirati allati fiha maadi waj'al alxayaata ziyadatan li fi kulli xayr waj'al almawta raxatan li min kulli charr. li mu fir ma yow sa ndoom yàlla nag ma yéwénalal sama diine gi nga xam ne mooy sama muccug mbir da sama sukkandikaayu mbir te nga yéwénal sama adduna gi nga xam ne ci la sama dund nekk yéwénalal ma sama axira ja nga xam ne mooy sama delluwaay da nga def dund gi mu nekk ndollan ci man ci wépp yiw da nga def dee mu nekk noflaay ci man ci wépp ay ñaan nga sallam bokk ci ñaan yi ñu toxali jëm saasam muslim soloo ko. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna al mayyita la yu'addabu bi bukaa'il hayyi aji faatu dañ ko mbugal ci jooyu kuy dund. kon mat naa bàyyi xel ci faatu jooy ko ci jooyu say rongoñ tuur nga amul naqar wàññiwul dara waaye di ko yokku naan fu ma koy waxee jéeg fu ma jëm di xal ba ci suusa loolu dañ ciy mbugal ka faatu nañ ko bàyyi xel. kon ku faatu le te bañ te bëggal ka nga faat te jàmm bu ko jooy soo ko jooy na nga yem ci say rongoñ génn waaye yooxoo ko xallaañoo ko fu ma koy waxee jéeg fu ma jëm loolu dañ ciy mbugal ka faatu nañ ko bàyyi xel wax yéen saa suma ko nee na dañ mbugal ku faatu ci jooyu ak dund. ñu ñaan li gën ci ñoom yàlla suma defal dëppal bi ñu gënal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim